bismillah suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci faslun fil malaikati alayhimu salaatu wassalaamu faslun li ab dog la fil malaikati ci malaika yi alayhim yàlla nekk ci ñoom assalaatu xéewal wasalaamu ak mucc bu la neexee nga ne assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu bind bi weesu nu ngi jàngoon gëm yàlla ak li ci aju bindub tey bi nu fas yéene jàng gëm malaika yi ak li ci aju ndax alxuraan ba mu ne kulun amana billahi wa malaikatihi la ci teg sëriñ bi itam noonu la ko teglante bi mu àndee gëm yàlla teg ci gëm malaayika yi mu ne amal malaayikatu ndaal malaayika yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa loolu at tasdiqu mooy dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom laa shakka déet sikki sakka mawjoodoona ñu amal lañu summa maxasuumoona topp ñu musal lañu minad dunubi ci ay bakkaar wa annahum ak naka ñoom malaayika yi mutahharoona ñu laabal lañu laa yataxawatoona duñu xayit mooy duñu dem duus wala nga ne duñu dem ginnaaw ker wala ya booloona te duñu tuur ndox mooy duñu gaanawaay laysat deet malaayikul ilaahi malaayika yàlla yi yakuloona di lekk alayhi moo yal na nekk ci ñoom assalaamu ak mucc laysoo deet ñoom yasraboona ñuy naan bal li fi nekk hum ñoom ibaadun ay jaam lañu mukramoona ñu di ñu teral sarmada faw wal kullu te képp min hum ci ñoom laysa yax si deet muy mooy assamada kilifa gi mooy suñu borom mi jublu ci aajo wal kullu te képp yafxalu dana def alladi la nga xam ne xad umira diggaleef na ko bihi ci moom waqaadoo omat nañu lii ñeel ma bu shara mbégte bi am nin ànd ak kóolute wa annahum naka ñoom xallaqahum bind na leen rabbuhum seen borom albaaqi kay aji des min noorin ci leer bila takdiiri ci lu dul nax tasbiixu rabbihim sabal seen borom xuwa loolu assaraabu mooy naan ga taqdiisuhoo sellal ga attaamu mooy ñam wa laa tartaaboo bu leen werante waaw dog bi di lay jàngal gëm malaayika yi xam nga ne malaaka yi bu jëkk ñi doon bokkaale am na ñoo xam ne dañ leen a jàppe woon ay yàlla di leen jaamu am ñoo xam ne dañ leen a jàppe woon ay doomu yàlla yu jigéen moo tax nag suñu borom xamle lan mooy malaayika yi nga xam ne malaaka yi moom ay jaami yàlla rek lañu doon nag jaami yàlla yoo xam ne suñu borom di leen a teral musal leen itam ci ak mooy yàlla kon yow miy gëm malaaka yi danga war a gëm loolu gëm ne kat suñu borom moom moo sakk malaayika yi waaye malaaka yi ñoom duñu ay yàlla duñu it ay doomu yàlla suñu borom moo leen sakk teral leen nag wormaal leen nga xam ne ñoom duñu mooy yàlla benn yoon duñu lekk duñu naan ku du lekk doo naan nag xam nga ne kon doo soxla warnoog doo soxlaa dem duus doo soxlaa tur ndox kon malaaka du soxla yooyu du soxla warnoog du soxla tur ndox doon ñu tedd doon ñoo xam ne itam duñu mooy yàlla mukk te kenn ku nekk ci ñoom la ko suñu borom digal ca lay nekk doon ñoo xam ne itam suñu borom ci leer la leen binde leer gu sell ci la leen suñu borom binde waaw ñu feete woo sabbaal yàlla ak di ko sellal nga xam ne sabal gi ñuy sabal suñu borom moo taxaw ci ñoom taxawaayu naan selal gi ñu koy selal nag taxaw ci ñoom taxawaayu lekk nga xam ne kon duñu lekk duñu naan waaye sabal suñu borom ak selal ko moo taxaw ci ñoom taxawaay boobu kon malaayika yi noonu lañu leen di géme waaw lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci dégg itam ñu ngi koy jéglu dinañu mën a taxawlu foofu kon beneen yoon ñu ñëw ci faslun fii kutubis samawiya lépp lu ci jub baaxug yàlla la lu ciy dénk borom xam-xam yi dinañu ko mën a jubanti wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.